jaru ko woon sax ndax ku mag ki jaar na fi ba noppi yi xatal dund gi yépp mooy baatu sama ci biir famille yi baatu sama ko tas ci biir pénc yi baatu sama ko tas ci biir mbooloo diine yi baatu sama ko tas de bu ñu bëggee rek la affaire bi nañu dindi sama te indi sunu moom laa junju démb journaliste yi mais bala yàllay wax ni bala nga dugg ci kër gi yëglul nuyool dafa fekk ka fa ne di wax sama kër ñu ni kër gi nu mu sant ñu ni Wàdd la sant waxin la nu mu sant ñu ni Kebe la sant nu mu sant kër gi ñu ni Si la sant bala ngaa dugg jaar ci gardien ah nu may amee rendez-vous nangam nangam hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha parce que sama la sama kër day xat waaye kër gi yàlla moom muy jàkka ji kenn du fa jëm di yëglu ba ca des mooy bala ngaa nuyoo pare c'est tellement important bala ngaa nuyoo la fa indi pare waaw ba ci yàlla sax mi la fa indi bala nga ko nuyu pare di nga def lu ne kàbbar allahu akbar bismillah wax lu ne pour seedeel yàlla sa nekk jaam ci moom seedeel ko it nekk yàllaam sëggal ko siggil ko baleel ko lu ne waaw bu paree nag ba mu wóor ko ne léegi dugg na ba noppi nag mën ngaa nuyoo attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lil di ne xalaate nag waaw kay attayibaatu salawaatu lillah daal di soog a ñëw ci njaate gi assalaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu sama bokki bokk yaa ngi assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihin waaw kay def nag sa témoignage nag pour feddali ba pare nag soog a nuyu univers bi yépp asalaamaaleykum fa la yem jeex na yàlla nee na boo ko defee ba noppi bu la fa kenn dardee la ti demal wuti dépense waaw parce que l'essentiel a été fait jeex na demal wuti dépense